bul fàtte abonné ci seen youtubeur bu Jàngat TV bësal cloche su notification bi ngir nga mën a jot ci mboolem vidéo actualité de sur Jàngat TV, l'exceptionnable, l'incontournable. Monsieur le maire Alaaji ministre d'État muy taalibe Serigne Touba di taalibe Mame Mor Diarra Magi mag borom Sam di taalibe Mame Cheikh Fall. dëgg la waaye bala nooy wax lenn nag dañ fay fekk koo xam ne day kenn ci ñun muy monsieur le maire Alaaji Mor Gueye di nuyu suñu doom suñu jigéen Marème Sall xale bu baax ku am yar sëñ Mor Mbacke ñu lay nuyu Mamadou Seye soxna bu sëñ ci baari di nuyu mbooleem délégation bii nga xam ne bii ñoom lañ fi fekk te it monsieur le maire yebal leen fii ci teewaay bi tubaarkàlla aji Khady Fall Garmi présidente bi dafa génn waaye soriwul xolam ak xalaatam yépp ñu ci bis bii nuy ñaanal nag ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ñu di ay kilifa ci mel ni soxna Daba Ndiaye ku ci mel ni aji Awa gi ajaratu bu sa Ndiaye Baye Daaru kon suñ tuddee kilifa yooyu tudd nañ mbooloo mi ñu ne àndal ñëpp di jéggaluwaat bu baax a baax nag tey feeñal suñu mbégte ak suñu kontaante sëñ Djily Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare tey ñaan lii nga taxawal ngir sa wéyjur yi di ñaan yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom ndax ñi dem yaafus yóbbu leen ñu fi des ngóor a bawu leen fi kon boo taxawalee bis bu mel nii tudde ko sa ay wéyjur ñu ngi lay siyaare di la ñaanal di ñaan yal na nga ko yàgg a taxawee waaye mënumaa bañ a nuyu nag sama doom sama mbokk di tubaarkàlla soxna Sooda Mbàkke mu sëriñ Abo mu sëriñ Fàllu tubaarkàlla maa ngi lay nuyu di la siyaare di la jox sa wàccuwaay ak sëriñ bi nga àndal ko jox wàccuwaayam di wax ni nag yaayi Galo Bay nee na bis bu nu mas a am rek ñor na leen waaye bis bii moo leen gën a ñor ndax bis bi dañ leen teewoo ci li nu sawar ndax yaayi Galo Bay njabootu sëriñ Touba Xaadim Rasul ñu ngi ci biir njabootu Mame Mor Diarra Magi mag borom Saam ñu ngi ci biir njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babal Mouridina ñu ngi ci biir njabootu Bousso Mbàkke Bousso bi ñoo ànd ak tubaarkàlla gor ñu baax ñu doon ñu yiw doon ñu sell doon jigéen ñu maandu doon jigéen ñu bëgg lu baax ànd nag li tax ñu ànd mooy ki nu àndal danoo xam ni ku ànd ak moom loo ànd ak moom yàlla dina ci jàpp te ñoom ñii day julli ak jàpp ak bëgg lu baax ak yéene seen doom ji ndax danoo gis fi mu nekk gis li mu bëgg gis bi mu nee bëreet ak li mu bëgg ak fi mu jëmee dëkk bii dëkk bu sell bii nga xam ne nag lépp lu waaye di taamu wala di ko yut fii nga koy amee ndax fii la ko tedd ki Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul feeña jamono kon ñun li ñu am kenn amu ko ñoom daal nee nañu bis bu nu mas a am rek neex na leen bis bu nu mas a woote neex na leen waaye bis bi nu yëkkati marraine la ko yaayi Galo Bay yii woo leen ci lu ndajem Sëriñ Touba woo leen lii mooy woo naar ci góoxante bi soow lépp loo xam ne nag kàddu yi dëng na ci man mii ñu ko yebal la waaye ñoom sant nañu gërëm nañu ñu ngi ñaanal Sëriñ Djily di ñaanal nag suñu ministre bi yàlla yokk ko te may ko wér may ko xeewal ba yéeneem ci Mbàkke lépp mu yegg ci barke Sëriñ Touba. Djily enveloppe bii ma yor nag seen asaka yéene la tubaarkàlla macha allah lii ñu la jox lu nu tibbe ci seen xol la lu nu la yéene la ñu ngi ñaan yal na yàlla mottali sa mébét ak sa yéene ci kii nga àndal nu ànd ak moom ba fépp foo ko bëgg a yóbbu rek mu yegg fa ci barke Cheikh Xadim siyaare nañ leen sant nañ leen ñaanal nañ leen yàlla na yàlla doon jàmm. jërëjëf yéen bas bu ngeen dem taaral ko kuróol ngeen bis bi sëñ Djily nee na jërëjëf xam naa ci kanam da ngeen dégg kàddoom mu yëkkati ko delloo leen ak cant ndax ñaari délégation yi day benn rek ndax lépp sotti ceeg def ci la rek kon bu ko defee ñu teewlu ñu gën a jàllale parole bi. jërëjëf soxna Awa Lo. bul fàtte abonné ci seen youtubeur bu Jàngat TV bësal cloche su notification bi ngir nga mën a jot ci mboolem vidéo actualité de sur Jàngat TV, l'exceptionnable, l'incontournable.